acca waaw mooy borom pot taalibe jàmm gën la dëkk bu daanee potu taalibe bi lay yor maa la wax loolu moo fi mujjee daan bu teng acca mbokk yi 7e combat de la soirée. 7e combat bi la ñu jëm mbokk yi ci diggante taalibe yi. taalibe bu jàmm gën. waaw war a def. boo ngeen lu jaune li. war a daj wan ñu ginnaaw. war a dajeeg titulaire. malo. acca arbitre baa ngi leen di xool ba xam takkuñu wala niinuñu Fallou Ndiaye. waa ñoom ñaar. arbitre bi xool na leen ba noppi. waaw maa la wax loolu. acca ñu ngi noonu mbokk am na solo. ñoom ñaar ñu taalibe moom pare na. waa taalibe pare na. di xaar ki nga xam ni mooy titulaire. titulaire ba tey daa mel ne arbitre bi lay waxal. est-ce que niinul. waaw non bon mën na bañ a doon niin mais mën na doon peut-être lu mu ëndaale. ñu ngi koy xool ba xam niinul. arbitre bi nee na niinul. acca mbokk yi ñaari mbër yaa ngi ci diggi géew bi. taalibe ak titulaire. titulaire moo ngembo ngemb lu ñuul li. taalibe ngembo ngemb lu jaune li. ñoom ñaar ñoo ngi noonu mbokk yi. arbitre mu ngi leen di wax li làmb nu ngoog li làmb bañ. nee na leen pare ngeen ñi ñaar sifflé na ko ba mbokk yi titulaire mënu féete à gauche. taalibe fitu nu à droite ngemb ba noppi def ci lu jaune. ñoom ñaar ku ne ngeen ñaan kenn ku ne li nga xam ni boo ko ñaanee mu may la ndam yaay koy ñaan ñoom ñaar mbokk yi Fatou Mbaye ñu ngi lewaatu à distance. lewaatu waaye lii du wëy. waaw ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo titulaire ak Sambour 10 ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo mbokk yi 7e combat de la soirée. waa taalibe ak titulaire maa la wax loolu. ñu ngi lewtoo ñaari xale yaa ngi lewaatoo. ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar. titulaire ak taalibe. taalibe nu wan ginnaaw maintenant lu jàkkaarloog titulaire ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo attention. arbitre bi ngi wax ak ñoom. maa la wax loolu. titulaire taalibe. ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. te ba tey dara amagul. ñoom ñaar ñu ngi lewtoo kenn nangul dem. ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo. titulaire taalibe. attention waay bëre leen waay. maytu leen. waaw. maa la wax loolu mbokk yi. titulaire ak taalibe. attention ci round d'observation la nu nekk. taalibe daan na ko. waaw yanu na ko ba ci kaw. tuut ak ci suuf. waaw taalibe daa. mais lii. oh. waaw yanu na ko ba ci kaw dóor ci suuf. waa julli na mu ko suusatoo. waaw. waa jàmm gën yëngu na. waa jàmm gën. koo koy taalibe mooy borom pot bi. daan na ko jël bu rëy. amul benn werante. waa jël lu maa la ëpp doole.
maa la ëpp doole la. yëkkati ba ci kaw. door ci suuf. merci. waaye Khalil bu jàmbaar. waaw mënu servi café. waaw dañu nekk ci safar gi. Khalil a ngoogu. waaye la mënul ñàkk de waaye mais kii li muy café lan la. waaw café gi waaw. waaw am na solo. waaw non doon na ci safar. ci safar lañ ne. waaw ji li jàmbaar daan ne gàtte. daal di jëndal ñëpp café.